wax ji pour yéen la ngeen jóg taxaw dil bu doy waar lañu nekk di liggéey dil bi nag wax naa leen ko dil bi Macky Sall moo ko tàmbale ci moom kenn kese la bëggoon éliminer muy Ousmane Sonko kenn xamul lu ko Ousmane Sonko def kenn gisu ko it daa xëy rek noonoo ko bañ ko sib ko ne kii daal bugg koo gis buy wax sax day saaga ndey jëmale ci waa ji ndax bañeel gun ko bañ mel ni Firawna na mu bañe woon Moussa moom Macky Sall bañee ko Ousmane Sonko te defu ko dara lu dul wane ay ambition am lu mu bëggal Sénégalais kese mu jóg taxaw rek ne waa ji dina dem jël alal Sénégal gi yëpp jox ko ki nga xam ni mooy Badio Camara ne ko élimineel ma Ousmane Sonko élimineel ma Diomaye Faye moom loolu rek la ko dénkoon Badio Camara boo leen gisee ni déggu leen ko ci coow lii parce que li ko Macky Sall waxoon def na ci leneen la deful leneen la moo tax wax ji seetlu leen dara Badio Camara feeñu ci te mooy président conseil constitutionnel lu tax parce que dafa éliminer Sonko ci ni ko Macky Sall waxee woon du l'affaire Adji Sarr lañ éliminer Sonko mbir moo xam ni bu muy yegg si waxoon naa leen ko mooy bi ngeen di wax ci Barthélémy Dias fàttaliku leen bu baax parce que man samay nee naa leen samay information jàllu muus la du deñ te bu ma ko waxee rek moment bu ma koy wax sax doomu aadama yi duñ ci bàyyi xel mais lépp lu may wax rek dama koy teg ci temps dama koy teg ci xam-xam dama koy teg ci lu leer gis lu leer wax mu wóor loolu rek laa mooy sama concept gis mu leer wax mu wóor ñuy wax naan dañuy yóbbu cour suprême Barthélémy Dias ngeen nekkoon fa di waxu Barthélémy Dias mel leen bàyyi leen fa Barthélémy Dias c'est l'arbre qui cache la forêt est-ce que xam ngeen ni bu ñu paree ci Barthélémy Dias ci Sonko la ñu jëm parce que dossier Barthélémy Dias moo fa jiitu dossier Sonko mënuñu àtte Sonko tëb Barthélémy Dias moo tax ñu jox leen Barthélémy Dias mu mel ni yax boo xam ne da leen koy jox ngeen koy seeñaatu buñ ci paree ñu indi ndawal gu duuf gi ñu war a tong-tong muy Ousmane Sonko loolu waxoon naa leen ko ngeen nekk rek xam nga Pastef ndeysaan patriotes yi dañoo émotionnel ñoom dañuy toog rek di wax ñoom yàlla moo leen bindee loolu dañoo bëri yërmande daal dañoo émotionnel ba nga xam ni pour utiliser seen raison c'est tout un problème émotion la ñu utiliser 90% indi émotion indi raison ci 10%. ma ne leen Barthélémy Dias boobu ñu nekkoon ñoom di ci rey seen bopp di ci live di wax di yuuxu ma leen bàyyi leen kii Macky Sall kii taxu ko jóg dafa bëgg indi dossier bi ana dossier boobu tey wax ngeen ci ba xotteeku amul benn njëriñ Barthélémy ngi kon li muy def dara amu ci mais Ousmane Sonko lañ bëggoon indi mais mënuñu woon jël Ousmane Sonko teg ko sur le plat di ko séddoo te indiwuñu Barthélémy Dias mu doon yax buñ jox sénégalais yi askan wi ñu koy seeñaatu loolu waxoon naa leen ko ci jamono jooju mu métti woon nag parce que jamono jooju kenn ñi mu leen wax ni l'affaire Sonko moo nar a ñëw te ba ma koy wax nag ba nii laa mel de saa yu ma jiitoo sama askan am ñu bëri ñu yónni émotionnel comme patriote yi commencé waaye non Mollah de yow yaa ngi préparé gars yi yow Mollah xanaa dañ laa yónni yow Mollah xanaa dañ laa fay yow Mollah mais xamuñu dara lu xew loolu moo tax man damay ànd ak sama conscience ak la vérité d'Allah xam ne li may wax yàlla rek moo tax ma koy wax man du ma doomu kenn du ma togg kenn du ma jàgg kenn du munu ma yónni kenn munu ma du Sonko du kenn du Sonko du Amadou Ba du Macky Sall du ma doxal kenn mission am man bu weesoo Allah subhanahu wa taala amul kenn koo xam ne mi ngi Sénégal koo xam man dinaa la doxal mission yow yaay kan ancien spermatozoïde futur cadavre maa lay doxal sa mission yow du ma doxal mission wu nit doxaluma ko Sonko doxaluma ko Amadou Ba doxaluma ko Macky Sall yaa vérité d'Allah man yàlla dëggam ji laa leen di saañ sabañ ngeen mu neex leen mu naqari leen te dëgg jooju munu leen ko teggi ndax dëgg lay doon wutuma ci lu neex nit moo tax chaque jour damay am ci yéen dëgg moo tax bu ñu leen indilee l'histoire de Barthélémy Dias ngeen ci rey seen bopp laa leen wax ni Sonko mooy ñëw moom la ñu war a teg sur le plat buñ ko tegee éliminer ko moment boobu ñoom ñi ngi def ay lan lañ doon dajale bu ñuy éliminer Ousmane Sonko boobu ñi ngi commencé dajale parrainage yi kon Ousmane Sonko ñu ngi ko éliminer ci jamono yi entre parrainage yi ñu doon dajale ak conseil constitutionnel bu war a ñëw def foofu lañ éliminer Ousmane Sonko foofu Ousmane Sonko def dugal dossier am au lieu ñu wax waxu Adji Sarr yooyu yëpp lañ sànni indi l'affaire Mame Mbaye Niang ci lañ ko éliminer ndeysaan moo tax chaque jour bu ñuy planifier nu ñuy reyee askan wi may daw yuuxu daw leen jóg leen jóg leen jàmm la déglu leen ña ngay ñëw dëmm yaa ngay ñëw mais bu ma sénégalais du ñu dégg dara dañoo naqare waxal ñi ngay ñëw ci Ousmane Sonko ña ngay ñëw Barthélémy Dias du wax ja
Ousmane Sonko sur cour suprême ña ngay dañ koy lekk ni ngay mais xoolal loolu lañ ko éliminé ndeysaan loolu lañ ko éliminé te loolu wax naa ko ba tey malheureusement dégluwuñ ma gis nga bu Ousmane Sonko jëlee dossier yëpp moment boobu ñoom ñi ngi leen di foowee non Ayib Daaf daf na fii Ayib Daaf dugg na fee non Ayib Daaf nañ ko jox dossier yi nañ ko jox fekk du loolu lépp affaire bi lan la affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang la ñuy foofu lañ koy jéem a éliminer ñoom pare woon nañ lépp mais Sénégal yi gis ñu dara ñu naan non nañ ko jox kii bi nañ ko jox xawmalan ma ne ñii lu ñu wax nii nañ ko jox affaire bi du lii ci moment boobu lañ tëgg affaire Mame Mbaye Niang bi procès boobu noonu ba éliminer fa Ousmane Sonko reprendra la même chose éliminer ko fa conseil constitutionnel rejeté mbiru Ousmane Sonko ndax affaire Mame Mbaye Niang te bu ñuy commencé par léegi affaire Mame Mbaye Niang dara am fu lan moo tax ñu forcé ko indi ko nu mu gën a gaawee une semaine après l'affaire Barthélémy Diaz lépp ay pexe la donc ñun bu ñu leen di ñëw di wax ñëwuñu pour wax leen ci li ñuy wax ànd ci déedéet dañuy wax ni ñoom ñi ngi waajal lii nan ngeen war a taxawee ñun ci loolu rek la ñuy dox ñoom ñi ngi waajal lan lañ war a taxawee donc ñëwaat nañ loolu lépp nag Macky Sall moo ko waaxu pour mun a jëlee fi Ousmane Sonko donc ki nga xam ne mooy Badio Camara liggéeyam moo fi newoon mooy mu jëlee fi Sonko ak Diomaye Faye moom loolu rek la ko Macky Sall santoon mu mun a bàyyi Karim Wade bàyyi ñoom Rose Wardini ñoo ñëpp mu bàyyi la ñu jàll mais na Sonko na waa Pastef jóge fi bu ñu demee ba ci biir ki nga xam ne mooy Amadou Ba moom ak ay moom tamit am li nga xam ne mooy projet am moom bu mu dugalee projet am mooy moom comme xam na ni Macky Sall moom ci xelam éliminé na Sonko ak Diomaye Faye moom mu jéem a éliminé ñi nga xam ne moom mooy Karim Wade ki nga xam ni moom mooy ñenn ñi nga xam ne mooy Mimi Touré rek ñeneen ñoo nga xam ne moom buggul ñooñu bokk loolu moo tax mu dugaloon plainte boobu noonu nit ñi nañ leen éliminé donc moom mu mun a njaax foo xam ni bëriwul ay candidats yu dëgër mu mun a nag dox nu ko neexee dugg biir palais cakas bin ba yegg palais loolu moo tax Amadou Ba jaar ci ginnaaw moom jël xaalis dugal ko conseil constitutionnel et ça je l'ai dit ne leen affaire bi dañoo plan sénégalais yi dañoo pexeel sénégalais yi ay dil yu doy waar la yu ñu def Amadou Ba jaar ci suuf moom tam am ñu éliminer boppam ñu ci bari Amadou Ba moo leen éliminer loolu moo tax waa PDS bu ñu ñëw di porter plainte uñ Badio Camara kan lañ porter plainte Cheikh Ndiaye lañu porter plainte ki nga xam ni moom mooy Cheikh Tidiane Coulibaly lañ porter plainte lan moo tax ñu bàyyi fa Badio Camara mais yéen ñëpp war ngeen poser question boobu Badio Camara le président du conseil constitutionnel kenn porté wu ko plainte ñu dem porter plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye un juge bu nekk ci biir porter plainte Cheikh Tidiane Coulibaly moo topp ci Badio Camara après ñoom Cheikh Ndiaye la et cetera léegi lan moo tax ñu bàyyi fa bopp bi dem ci tànk yi dem ci loxo yi donc ñooñu la Farba Ngom jox xaalis te waxoon naa ko ca njëlbéen ba la Farba Ngom jox xaalis te ñooñu Amadou Ba moo leen yabal léegi nag Macky Sall bu mu déggee ni Amadou Ba yabal na ki nga xam ni mooy Farba Ngom mu dem jox xaalis ñi nga xam ne mooy conseil constitutionnel loolu nag ñoom seen bopp ñoo wëlbatiku ku mel ni Farba Ngom nga xam ni suba ngoon mi ngi kër Amadou Ba te di nekk ak Macky Sall mais ñoom ñoo dem fenn Macky Sall na ko mais sa waay dugal na xaalis comme Macky Sall da doon déggante ki nga xam ne moom mooy Karim Wade mais gars yi ne leen kon yóbbu leen affaire bi si loolu moo tax ñoom Karim Wade am fitu di pointer du doigt direct ay juge loolu musul am Karim Wade amul fit boobu ay juge conseil constitutionnel Karim Wade di leen accuser direct de non di jaar ci seen digg tur yi naan yow Cheikh Ndiaye dañ laa corrompre yow Cheikh Tidiane Coulibaly dañ laa corrompre lu waral loolu devant Macky Sall au lieu Macky Sall ne non yéen da ngeen di yàpp sama juge man maa leen fi teg doon def ne kaa la ñu ànd def ay enquête parce que moom ñoom Farba jaar nañ suuf xamal ko ne ñun yóbbu nañ ay 1 milliard ci ñaar ñi jox nañ leen ko ñun jox nañ leen ko donc loolu moo tax ñoom ñii accuser direct ay ñoo xam ni Macky Sall moo leen fi teg ñu koy accuser te Macky Sall ba léegi génnu ne la arrêté ngeen yem ñi man maa leen fi teg duñ seen morom nangam ko wax ñi ils sont libres non defu ko dafa jël ay
député boole ko député PDS pour ñu xool nu ñu def ba éliminer gars yi conseil constitutionnel. Donc loolu ab pexe la boo xam ni Macky Sall waa APR ak waa PDS ñoo bëgg a sànq sénégalais yi